waaw kon kontaan ci yéen kontaan ci ahlu képp ku ñuy bëggee rek di kontaan ci Faramareen ni aussi di wax ne tey bisu mbégte la bisu feet la bisu bonheur la Mbaye Sy mooy ñun ñooy Mbaye Sy kon bu xewlee lii rek moo ñu war waaw teew moo ñu war jëmmal bés macha allah macha allah. ban yëg-yëg nga am ci doom ju jigéen ju ko yàlla teralee moom it mu am reconnaissance su doon jukkal yaayam ba tuddee ko doom bi. waaw loolu mooy affaire bi. nit ku ne amoon lu sa yaay. ëmb juróom-ñeenti weer dafa metti te yaay kenn la ci doom kenn la ci doom ñun sunu yaay rek la ñu am te lii mu def mbégte la contentement te et puis rafetlu nañ ko di ñaan yàlla na yàlla saxal ànd bi. te may ñu wér gudd fan. ñu yeggaleeg suñu sago loolu rek la ñu ñaan yàlla. d'accord complicité ak xarito ak familialité bi am ci groupe Ramdan bi tey teew nga Seydou teew waa Ramdan ñëw nañ teew bokk ak Mbaye Sy li nga xam ne mooy bis bi lan mooy instauré loolu seen diggante bu baax. waaw Ramdan c'est la famille. waaw Ramdan famille la. te yéen a ngi koy jëmmal. famille la boo xamante ni du waali moo ko suqat Thione Ballago Seck moo ko suqat ñu koy arrosé di ko arrosé bu mu yegg si fii ñun njaboot lañu ñoo bokk ndey bokk bàyyi et puis lii moo ñu war Mbaye Sy bu xewlee Ramdan gépp a war a teew kenn warul des parce que c'est la famille ñoo bokk suñu ndey bokk suñu bàyyi di leen xamante ba léegi rek mbégte la contentement la et puis on est très fiers macha allah on est très fiers macha allah macha allah. en une minute ngeen di liggéey ci côté professionnalisme lan nga ñu mën a wax ci ay qualité yoo xam ni mu ngi ci suñu grand sa doyen aussi ki nga xam ne mooy Mbaye Sy Ndiaye. waaw Mbaye Sy day nit ku baax nit ku humble nit ku yaatu xol nit koo xamante ne bëggul dara loo xamante ni lu ñaaw la foo ko fekk day defar day fekk lu teppeeku mu ñëw ko kookoy Mbaye Sy xol bee yaatu. yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko wér gudd fan ba mu yeggaleeg sagoom ndax nii taxawaayam rafet na Ramdan taxawaayam rafet na fépp foo xamante ni famille Wally Ballago Seck ma nga fa ndax nii rek la dëkk day ñaw kon nag ku mel noonu bu xewlee c'est normal képp koo xam ne membre Ramdan nga membre Faramareen nga da nga ko war a teewee loolu mooy dëgg voilà. très bien Mbaye Sy Ndiaye Ndiolé Amady Badiane Wally wax na ko sur scène waru ko woon a wax occasion la ma laaj la ko. non loolu duñ ci détail loolu ay détail la ah bon parce que Mbaye Sy mooy Wally ba ne jàmm sangam Wally am na droit fekk Mbaye Sy mu taxaw mu mbéj ko. saaga ko ndey te Mbaye Sy du ŋaang loolu ay détail la nañ tëb loolu Mbaye Sy mooy Wally Mbaye Sy. mais quand même def na polémique ñu bàyyi aussi kenn ku nekk ak xalaat ak polémique gu mbedd bi mais du polémique ci ñun. ah bon du déedéet c'est la famille fii ñoo bokk ndey bokk bàyyi polémique ci mbedd bi mais du ci polémique ci biir Faramareen du polémique biir Ramdan wallahi lazim. mais Amady saa su ne dañuy dégg coow Mbaye Sy Ndiaye Amady Badiane moom rek la ñuy dégg si seen échange acharné wu contre vous lan ngeen def saa su ne boo leen déggee acharnement yi. bilaay garaawul ba Wally ba léegi ñu ngi dégg ay polémique ku boot bukki xañ mbow la c'est normal c'est Wally ku boot ku ne xañ mbow la dañ koy dékku te xam ne Wally tollu noonu dañ koy dékku sax ñu dégg ay saaga ay wax ju ñaaw amul problème dañ koy dékku parce que c'est Wally waaw loolu la. mais Oumou Sow bu ñuy dégg nañu ci Soxna def benn direct di wax ne que. bu leen ma waxu ñooñu bu leen ma wax ay waxu non stress ay soko stress wala déedéet non nekkuma foofu c'est que li ci am solo mooy ñoom dañu war a bàyyi di victimiser wu sa mbokku artiste dafa ñaaw rafetul parce que bu fekkente ne yow da nga ñëw taxaw ci ginnaaw barrière ma seen la man Amady Badiane ñëw fekkal ba fi nga nekk ma jàpp sa loxo ñëw ne saw suñu garde corps bàyyi ko mu dugg dem toog ci ay nawleem mu ñëw toog ñëw fekk si ñoom Ndiolé morceau yi di dem ba mu des morceau Bamba Touba ak beneen morceau ma jël Ndiolé Tall ak Dame Sène yëgal leen ne ko comme bi morceau Bamba Touba la xaaral beneen morceau waaye alors ñooñu yëg nañ Wally comprendrewul yamale na foofu concert bi wàcc du ci man non nañ bàyyi di victimiser wu di jaxase nit ñi ak sénégalais yi fii ku soxor newu fi Ramdan ku iñaan newu fi ku bon newu fi non nañ xam nga li gën a bon ci àdduna li gën a bon ci àdduna mooy victimiser wu nañ bàyyi di victimiser wu di bonal nit ñi
nañ bàyyi loolu na rafet àdduna amul solo xamante nañu suñu biir bu ba baax on se connaît très bien nañ bàyyi di victimiser wu di bonal nit ñi fii ku bon amul fi Ramadane amul ku bon on est très humble et on est fier de nous ndax dañoo liggéey ba mu yegg si fii nañu bàyyi di victimiser wu di yàq mënuñu victimiser wu ba Wally xulub ñun wala Wally bàyyi dëgg ñun Wally Mbaye Sy Amady Badiane à vie la dëgg la à vie kon nañ bàyyi seen yow ñu nekkee liggéey rek ñu tax a jug te ci lañ ne voilà. waaw loolu mbégte la. et puis par surprise ah. ñu fekk mbégte la xam ne ñu bari xaaruñ ko. man mii di wax ak yow Wally ma woo. dama Amady foo ne ma ne ko maa ngi sama kër mu ne ma bul dem pour dama bëgg nga sol sa yére dem ñu jëmal suñu papa jële. merci beaucoup Wally ma ko sant fii c'est la famille ici c'est la famille nañ bàyyi di victimiser wu pour jaxase ñoom Sénégalais yi non mënul nekk macha allah Youssou Ndour suñu papa la et puis légende la boo xamante ni dañ ko war di suqat di ko dundal parce que lu ñu mel ginnaaw yàlla yonte bi ñoom la Youssou Ndour la Papa Thione Ismaïla Lo Baaba Maal parce que ñoom la ñu roy ba yegg si fii kooku dañu war di ko suqat di ko arrosé parce que légende buy dund la te dañ ko ñaanal yàlla wér ak gudd fan mu eggaleeg sagom parce que référence la te boo xoolee Wally rek da nga gis Youssou Ndour Wally moo Youssou Ndour ci jikko ja ca na muy doxee ak na muy waxee kon donc nañu bàyyi di indi ay polémique ak ay jàppal bàyyil non Wally doomu Youssou Ndour la Youssou Ndour c'est notre père yàlla na ko yàlla defal jàmm may ko wér ak gudd fan foofu la ñu ne. bu nga nekkee si seen Youssou Ndour ngay jëlaat nan nga sant nan ngay di feccal Youssou Ndour. non man yàgg naa feccal Youssou Ndour man sama 40 Youssou Ndour moo ko defar sama premier passeport Youssou Ndour moo ko defar Youssou Ndour laa njëkk a àndal ci àdduna tukki yëpp avion ci bu ngeen xam buñ jógee ci loolu lañ ñëw ci parce que Papa Thione Ballago Seck Youssou Ndour c'est un légende yaa ngi fi te Wally ci mel ni mu mel ah. mais Amady coow li ci am yaakaar naa ne dégg nga ko kon nee nañ Youssou Ndour ci kaw dafa tuuteel Wally Seck. parce que dem nañ ba ci son bi sax Youssou Ndour dafa ne nangul dogal bi. waaw mais parce que Wally ci morceau boobu la yëg bàyyi leen loolu day indi ay polémique ak ay affaires yoo xamante ni bàyyi leen loolu même écoute frère même yéen ñii di journalistes yi waru leen seetaan loolu parce que c'est des choses yoo xamante ni ay affaire de immature la doxul parce que Wally ci morceau boobu la yëg morceau bi lan la tudd titre bi lu mu tudd et que mi ngi noonu lu tax ngeen war ko jël bëgg ko indi polémique da ngeen koy rafetlu Wally bu yëgee kaw seen Youssou Ndour loolu de mbégte la war a doon ci yéen feet da ngeen ko war a saluer da ngeen war a yëkkati loolu da ngeen ko war a yëkkati ba mu kaw mais waru leen ci indi ay polémique waru leen nangu sax yéen journaliste ku ci indi ay polémique non. Wally Seck est-ce qu'il était à l'aise ci kaw seenu Youssou mais bien sûr non bien sûr mais am na programme war na jouer mais li Wally Seck li mu def c'est à saluer parce que bu fekkee da nga am contrat stade ba fees del nga def gisee fermé ah jógee foofu ne balaa maa dem sama fi may jouer foog ma jaar sargal sama papa Youssou Ndour mais loolu c'est à saluer mais du loo xamante ni dañ ko war a ñaawal gars yi bàyyi leen loolu. da ngeen doon nangu ñu capitaine bi si Youssou Ndour. non loolu du suñu wax non bàyyi leen loolu gis nga loolu la ñuy waxati bàyyi leen nangu capitaine bi ci Youssou Ndour arrêtez s'il vous plaît Youssou Ndour c'est une légende de la musique sénégalaise musique sax africaine lay wax kooku dañ ko war nee naa dañ ko war di arroser di ko sukkal di ko dundal dañu war di bëggal xol bi te foofu la ñu. est-ce que mën nañoo xaar son Youssou Ndour Wally Seck. mais pourquoi pas c'est entre père et fils c'est normal. dëgg la de c'est quoi le problème que le Sénégal gagne jeex na janvier ba décembre 2025 macha allah dañuy sant yàlla déjà dañuy sant yàlla di julli ci yonent bi ñaa ngi solo bala bi ñu assuré décembre bi yëpp macha allah géré nañ ko ci nice et puis génn nañ ci alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi doon di sant yàlla di préparer 2025 bi nag ak ay affaires yu bees tàq ay surprise incha allah rabbi léegi nag non loolu code la code. programme ngeen joué gars yi ne nañ yegg ngeen ci ay 500 événements 600 700. waaw mais c'est normal
bu la yàlla defee ni mu la def kay loolu sant yàlla dañuy sant yàlla doon sant yàlla macha allah di ñaan yàlla na yokk loolu la ñuy ñaan yàlla. million événement la merci million. beaucoup Amady. merci beaucoup. allahu akbar.